envie de toi. Bébé, lève-toi. J'ai envie de te secouer, de te faire transpirer, de te réveiller. Hey. Lève-toi, viens. Qu'est-ce qui se passe, bébé? Hein? T'as pas envie? Est-ce que ça va? Mais comment ça va? Chamsidine, ça ne va pas. Ça va pas. Je commence à en avoir marre. C'est quoi ton problème? Qu'est-ce qu'il y a? Tu me trouves pas assez sexy? Hein? Toi, tu me. Ça fait tout me. Nègre tout me. Regarde-moi quand je te parle. Qu'est-ce qu'il y a? Mes fesses, elles sont plus assez grosses. Hey. Tu veux que j'aille faire une BBL? Bébé, regarde, là, il y a un souci. Je n'en peux plus d'être comme un meuble dans cette maison. Tu m'entends? Dehors, tout le monde me gagne sauf toi. Tout le monde. Oui, c'est ce que je te dis. Notre flamme, elle s'éteint. Ça va plus. Hey, attends. Moi, je ne peux pas c'est-à-dire que yo, comment le gagne, bébé? C'est ça ton problème, toi. Ouais, c'est dit go, ouais. Tu me dis quoi? Tout le monde me gagne sauf toi. C'est ça que j'ai dit. Tu as parfaitement raison. Tu as un petit problème. Mais tu sais que c'est pour ton envie de tout là. Madame Bayo, kañ nga ñëw Sénégal loo fi def. Ramatoulaye, relax, calm down. Je suis revenu pour toi. Yow yaa tax ma ñëw Sénégal. namoon naa la trop. yow lan la wonk di dox noo yow ki yow ma dem ba bul ma laalati ne me touche pas fi nga nekkoon ba nga ni nang fa dellu ameloo ma nag benn ak parce que man j'ai tourné la page depuis longtemps leer na. mais dama lay ñaan est-ce que mën nga taxaw nga déglu ma wax ak yow Ramatoulaye, je sais que j'ai merdé wéet naa man kese ma jooy yàlla mi ñu tiim xam na ko tu m'as jamais vu comme ça xam naa ne li ma la def baaxul mais dama lay ñaan ngir yàlla ak yeneen bi nga baal ma Ramsès ma série. je ne te permets plus bu ci jaaraat. suñu diggante yëpp man mosuma la fàtte jandeer naa la fu nekk woo naa la ci numéro bu nekk mais dara damaa génn rek nga tëj bunt yi changé serrure yi sànni say caabi. yow changé serrure ndaw na xam nga la laa lay yëgal Mademba sa retournement de situation bi ngay jéem a def nii jaru ko parce que man ak yow xamante nañu wala yow da ngaa bëgg ma fàttali la démb da nga fàtte kaay ma leeralaat da sa xel bi tuuti bi nga nekkee ci koñ bi di doxaan gauche ak droite béy bu la romb sax nga jëm ko jël façon secours bu nekk def naa ko pour sauver suñu couple ak bi nga nu ndaw muy xam nga la ma ëmb ba 10 nga dóor ma ba paan sama kaw xam nga la laa la yëgal retourne dans ton tour nga may ma sama jàmm yow. yow ma dem ba yàgg may gaañ yow bàyyi sama loxo. su ma ko bàyyiwul nag tu vas faire quoi vas-y crie boole dangay rëy lamiñ torop lan la yow doo yam ngay ràcc nii. mënoo nekk ndey ni yow lan la depuis sànq may saral ngay tëb di dal c'est quoi ton problème ah. ma dem ba doo dem taxawaalu ji ba sa xol sedd nga ñëw ba yàgg sama life nag tamit ngir yàlla ba pare ci bedd lañ nekk. kon léegi xam nga mbedd taxawaalu ji laa demoon def quoi. c'est juste une façon de parler ñaata at a ngi nii gisuma la dégguma la. kan moo la wax man nekk moon kaso jéemoo xool ci lan laa nekk man su ma deewoon sûrement moo lay gënal d'après ce que je vois. musuma la yéene lu bon de xoolal instant yi sama bopp bi dafa fees li nekk ci sama bopp bi dafa bëri trop jàmm rek laa bëgg dama liggéey sonn maa ngi soog a wàcc da nga ñëwoon pour gis nga ma merci beaucoup au revoir. ah Mademba looy def nii Mademba yow looy def nii Mademba danga may xoj. xamal lu may def nii li nga xam te miin ko ci man xam nga xamoo buur say na moo wala ni buur ñus na maamam
madame Ba. duul la madame Ba. bu fekkee sa waa ji rey jabaram te nekk ci mbaam mi moo tax ngay tëb di dal yàq nga ko. danga maa bëgg a rey. dama lay rey kay samay soxla boo ko jàmmul gis nga kooku dootoo ko gisati bët abadan est-ce que leer na. gis nga fii li fi xew na des fii dinaa la envoyer message nga enregistré sama numéro te su ma la woowee nag ma wuyu bu fekkee bëgg nga jàmm.